ñu bëgg nag wàllam bi yëpp. donc une minute de silence pour Abdou Aziz Gueye. ñu defal ko une minute de silence. bi ñàkk yaayam Abdou Aziz Gueye trésorier CNG. Abdou Aziz Gueye ñoo ngi lay jaale sa yaay yal na ko yàlla xare aljanna firdawsi ak mbépp mboolem jullit bu mu fa fekk. yal na ko yàlla yërëm. ñoo ngi si grand combat bi. le 25 décembre la. ñoo ngi si grand combat bi. le 25 décembre. Vito ak Boy Diobass. Vito ak Boy Diobass. le 24. il est 19h52 minutes. ici Arène Nationale samedi 18 novembre 2023. la Jamaïcain bëgg Jamaïcain dafa dàq ginaar yi. Jamaïcain dafa xam ne le 24 ñëpp ginaar la ñu reere. mu tëgg leen bés bu rëy mu dox ci diggante Reug Reug ak Bombardier buñ fa jógee nag pour daan lekk ginaar pour daanu lekk ginaar mi ngi noonu ñëpp woykat yeeg jëwel yeeg microphone Boy Diobass. ñëpp lekk ginaar. arbitre bi sifflé na 19h52 minutes. ñu ngi lay ñaanal. Vito moo kenn bépp bi. Vito moo kenn bopp bi. ba lii ngay def sax. Vito moo kenn bopp bi. nekk promoteur di suuxat ndam moo tax a def loolu yàlla na yàlla defal jàmm di ñaanal sama doom yi noonu nii moom laa Vito moo kenn bopp bi. nii man mu ngi Leewtoo. waaw ku leen bëgg a xataa bëgg a dara amagul nag. nii noonu jërëjëf. Vito Boy Diobass. Avertissement pour chaque mbër waay. combat bi mooy boo gaawal combat bi jàppante nañu door na ko ba gaawul attention oh la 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 Vito jël na coup Boy Diobass bu tërëf est-ce que naccul woy Vito nacc na
ak Boy Diobass Boy Diobass am na lu muy jéem a tànte Vito bañ na jóg
Vito bañ na jóg